asalaamaaleykum dama seetaan léegi benn vidéo ci benn ngénte ñu sonkorisé ngénte li maanaam loolu nag nit ñi dañ koy fooyee waaye lu am solo la moo gën a gaaw ci jàllale message bi juróomi weer yi des ci élection yi dañoo war a fexe ba turu Ousmane Sonko di jib fépp ngénte yi céet yi anniversaire yi lépp lu xew dañoo war a fexe ba dafa jibal turu Ousmane Sonko ndax ña fay ñëw koo fa ñëw rek di dégg turu Ousmane Sonko day dax muy des mooy campagne bi gën a gaaw campagne yi di ñëw kenn ku nekk da ngaa war a jàpp gox ba nga dëkk ne yow yaa fay Ousmane Sonko yaa ko fa représenté bracelet bi ngay takk wala nga xëy na sax nga ragal koo takk ci mbedd mi mais dafay refléter personnalité wu Ousmane Sonko kuñ ne yow ci Ousmane Sonko nga bokk wala Pastef nga bokk fa nga nekk ambassadeur nga fa yaa war a fexe ba sa kër ak sa koñ ba nga dëkk ñëpp élection yii di ñëw kenn ku nekk ci ñoom bàyyi xel ci Ousmane Sonko bàyyi xel ci parrainage yi kan la war a parrainer ak ku mu warta parrainer te ki mu war a parrainer kenn la kon liggéey bi fi mu toll nii day jógee ci direction parti ba ñëw nag ci koñ yi ak ruq-ruqaat yi ak quartier yi kenn ku ci nekk jël liggéey bi jëlal ko sa bopp bu fekkee ñi nekk bitim réew la benn moodu bu ne ñi nga xam ne yaa leen di dundal Sénégal nag bu ñu amee soxla di la woo nga di ko faj kenn ku nekk war ngaa fexe ba ñooñu yi nga xam ne yaa leen yilif lu mu néew moodu bu nekk benn moodu bu nekk war nga fexe ba juróomi nit ñoo xam ne moom bu ñu soxlaa paas war a jëlee seen carte yaa leen koy jox bu ñu waree voté ji photo yi nga mën leen a may paas fexe ba convaincre leen nag ci projet Pastef loolu moodu bu nekk war na ko def ab moodu moom lu mu ñàkk mën a participer ci campagne bi ndax nekkul Sénégal war naa fexe ba mën a campagne waa këram ndax bés bu seen nga wax ak sa waa kër wax ak ñoom téléphone di songi sa waa kër ci luñ man ci di sonkoriser seen xew yi nga di ko sonkoriser ndax turu Ousmane Sonko ak Pastef juróomi weer yi wala ñeenti weer wala juróom yi des ci kanam muy jib ci gox yëpp ndax liggéey bi foofu la toll bu ngeen ko defee rek élection yi premier tour lañ koy gagné ak candidat bu ñu mën a am nag ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jégalu.